Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom ni ko ñëpp xame rekk lépp lu yàlla digle moo ca man ku dul moom moo tax mooy ki gën a bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam képp koo gis rekk am na ay bëgg-bëgg yu wuute ci àdduna Serigne Touba nag bëggam yépp yonente bi la sallallahu taala alayhi wa sallam da koo bëgg ba wax ne lépp lu laal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bëgg naa ko. dégg na sax bis nit naan ay wër rasool di jaay waaye baatub rasool bi mu tudd rek tax na Serigne Touba jënd lépp. nit ñëw na fa bataay ne ko man ab sharif laa sëtu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye lu mu yor jox la ko te du lijjanti sax ndax moom nga dëgg-dëgg. ak cofeelam ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam daan na ko wax ci anam gu yéeme. daan na wax naan man yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mooy sama mbégte mooy sama daraja mooy sama leeru xol. daan na wax ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama mooy sama xemmemteef moom rekk lay wut ci lépp lu mu doon mooy sama wéttal mooy sama saafara moo may faj ci jépp jàngoro. àgg na bay wax naan man am naa li ma bëgg lépp ndax bëgg naa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Serigne Touba daan na wax lu yéeme ci ak soppam rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. daan na àgg ci di wax ne man ci bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci laa màndi. daan na àgg sax ci di ko waat di wax ne billaahi bëgg naa rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. daan na wax ne man fu dereeti rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam naree tuuru na sama deret tuuru man Serigne Touba. bu naree tawat naa tawat man te moom dara bañ koo jot. Muhammad moo ma gënal àdduna ak li ci biiram. suuf sépp buñ ko tegoon ak wurus ba mu fees dell man rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama moo ma ko gënal. buy dox sax ba luy jame nar koo jam mbaa luy màtte nar koo màtt teg naa sama lex bi ngir mu jaar ci def naa ko muy lu koy aar ci lépp luy lore. man de jox naa ko sama lépp jox naa ko samay kër jox naa ko samay barab jox naa ko samay xalima jox naa ko samay daa jox naa ko sama làmmiñ jox naa ko sama ruu jox ko sama yaram jox naa ko sama bopp jox naa ko samay wayjur jox naa ko samay doom sama liggéey bépp jox naa ko rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. man daal jël naa buum takk ci sama bakkan jox ko rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moom fu ko neex na ma jëme awma kenn ku dul moom. Serigne Touba bëgg gi ak cofeel gi nag jural na ko lu rëy ndax mooy ki gën a takkoo ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mooy yonente bi mujj ci yonente yi di seen kilifa ñoom ñépp moom rekk la yàlla yónni ci ñépp ndax yonente bu ne ci ñenn rekk la yàlla yónni. yàlla sunu borom tànn ko ci biiri tànneef ci lépp ci askan ci jikko ak ci bind mu gën ñépp ci lépp gën a mat ñépp ci lépp dëkk ba mu nekk gën fépp barab ba ñu ko denc moo gën ci barab yi waxtu wa mu gënee àdduna it naka noonu. muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama ku ko gis bëgg ko am lu mu def ci yow ñépp am ci moom kersa muy ku baax di joxe te du laaj di jéggale te du tooñ di laabiire ñépp di digle lu baax di tere lu bon kawe ñépp te woyof toll du xeeb kenn sell lool te set ragal yàlla lool yiw baax tedd tabe lool doon ku maandu te wóor. sunu borom fonk ko lool ba wax ñépp ne leen su fekkee bëgg ngeen ma topp leen ko moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. wax it ne kii bokkul ak yéen bu nekkee ci seen biir dee leen ko bàyyi xel bu leen koy woo ca kaw ni ngeen di woowantee ci seen biir ku ko nuyu it na ko jox àddiya. wax na it kii mooy xéewalug yàlla gi gën a màgg te mooy yërmande yàlla itam ci mboolem mbindeef yi. sunu boroom daf koo fonk ba bu koy woo du jaar ci aw turam waaye da koy melal rekk. muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama moom la sunu boroom julli ci moom digal ñépp ñu julli ci moom. nit la nag waaye ku wuute ak nit ñi ci lépp loo ko sut boo leen taxawee mu sut la. buy dox sax ker yi dañuy ñëw fi moom nekk di ko keral weñ sax du ko tong maanaam weñ du taxaw ca kaw jëmmam ja. ni muy xoole ci kanamam
noonu lay xoole ci ginnaawam mel ne ku am bëti ginnaaw di gis ci kanam ak ci ginnaaw. sunu borom fonk ko lool jox ko worma june ci alxuraan. mu bokk nag ci ay xar baaxam xar weer wi doxloo ay garab waxloo ay rabi àll